bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man ci jot. auzu billahi minas shaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim wa inni a'iizuha bika wa surriyataha minas shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy la grand secret à wolof. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné ko ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo ba nit ñi mën ko jariñoo rek moo gën. mbokk yi xanaa tey ji fas yéene leen a indil benn secret boo xam ne maabba la muy secret noob boo xam ne xam naa ngant luñ ciy dogal mooy képp koo xam ne bëggoo ko jërul nga ko koy def bu ko kenn isin ci kenn ndax secret la boo xam ne bu jàppee la ci dugal génnewula ci. moo tax ñuy bëgg boo demee ba koy def nanga ko def koo xam ne sa soxna la wala koo xam ne am nga ci moom yéene ëllëg mu nekk sa soxna. nañuy moytu di def noob te di ko teg ci suñu bakkan rek kii de dama kaa xemmem wala kii de wala kii laaj yu bari yooyu tax ñuy def noob loolu nañ ko moytu. ndax dama koy faral di wax ci sama vidéo yu bare bari lii di xaxaar mooy fexe ba tënk xelu nit ki laaj ko xaalis mu jox la ci lu dul sagoom wala noob nga fexe ba jaxase xelu nit ki ba defloo ko loo xam ne defu ko ci sagoom. ñaar yi képp koo xam ne danga koy faral di def lu bari na la wóor na yaa ngi ci dansé bu rëy ndax ñaar yi képp koo xam ne da koy def benn mën na la tëj sa wërsëg ba boo dana am fukk pour nga am ñaar sax dina la jafe lool wala mu nekk indi la ay gàllankoor goo xam ne gàllankoor wér-gi-yaram lay doon. am na ci sax ñoo xam ne mën na leen a dem ba dikke leen gàttu fan. moo tax léegi nopp ak xaar nañ koy moytu bu baax di ko def ci lu dul aajo. xam naa loolu ab yóbbal la boo xam ne dinañ leen ko wax ngir avertissement rek. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi yépp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci numéro bi rek muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté rek dees na la defal listixaar gu leer naññi. koo xam ne tamit da nga bëgg ku la ñaanal foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci même numéro bi incha allahu rabbi des na la ci jàppale bu baax a baax. di la wax yow mi nga xam ne da nga soxla ci garab yi musxam yi muy garab yi nga xam ne mooy neexal kër muy garabu musxam yi garab yi kàttan yu am solo di garab yoo xamante ni ñu bari ci réew mi fi mu ne xam nañ ko bu baax a baax képp koo xam ne yittewoo na ci rek jamono jii ñuy wax ak yéen disponible na. koo xam ne tamit da nga soxla ci jaaro yu ñuy defar moo xam muy jaaro bayre yi wala muy jaaro Oubiko yi wala muy jaaro wërsëg yi bu mu ci mën di doon boo ko soxlaa rek boo ñu contacté ci numéro bi incha allah rabbi dinañ fexe ba nga jot si. moo xam muy vidéo bi moo xam muy beneen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci seen bii tamit vidéo yi njariñ yoo xam ne dañ leen kaa indil ngir ngeen jariñoo ko
koo xam ne seetaan na ci am lu lant ci moom mën na bind ay laajam ci commentaire yi incha allahu rabbi dees na ko ci tontu yu leer. xanaa kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu am solo bi. waaw secret mahabba muy secret nopp bi ñi ngi ko secret mahabba muy secret nopp bi ñu ngi ko liggéeyee ci saara alquran bu tedd bii nga xam ne mën nañ kaa liggéey ci fànn yu bare bari. xëy na tey dañ kaa indi ci wàllu nopp, waaye lii ñu yox wàllu cat lu ko ci gën a gaaw amut. xëy na bis dina ñëw dina leen ci indil benn vidéo boo xam ne dinañ leen wan ni muy dindee cat, lu ko ci gën a gaaw amut. nit koo xam ne dafa tëju ba munta am dara tamit saar wi am na nuñ koy liggéeyee lu ko ci gën a gaaw amut. muy saaru alxeekumut takaasuru di saar wu am solo. waa koo xam ne danga ko bëgg a liggéey ci wàllu nopp, nii nga gisee ñu binde ko ci kayit gu nii rek lañ koy binde. boo bindee alxeekumut takaasur wa hatta surtumul maqaabira kalla sawfa taalamuun suma kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuun xilmal yaqiini la tarawunna al jaxiima suma la tarawunnaha xaynal yaqiin suma la tusalunna yawma isin anin naim. noonu lañ koy binde. waaye mboole miim yi nga xam ne mi ngi ci alxeekumu takaasur miim yépp da nga koy ubbi yaatal miim yi ba mu yaatu comme nii nga ko gisee nii. nga bind ci kaw taalib mooy kiy def lu noob bi, maanaam kiy sàkku noob bi, kooku turam mooy nekk ci kaw. ki nga xam ne moom la ñuy nopp kooku turam mooy nekk ci suuf. bu fekkee ne góor mooy nopp ku jigéen, turu góor gi mooy nekk ca kaw, turu jigéen gi nekk ci suuf. bu fekkee ne jigéen mooy nopp góor, turu jigéen gi mooy nekk ca kaw, turu góor gi nekk ci suuf. noonu nga koy binde ba miim yépp jeex. waaye nag nopp ni ma koy waxee daan ka waxee rek, képp koo xam ne da ngay def nopp bëgg mu gaaw a jàpp, nga dugale ko adat moo gën nga dugale ko xaraf. xadat ak xaraf day am ñoo xam ne dañ naan ma xamuñu lan mooy xadat, xamuñu lan mooy xaraf. xadat mooy ma calcul sama tur ak turu ka ma bëgg a nopp, calcul ko lim ba mu ma jox ma digale ko ay siifur moo gën te gën a gaaw. moo xaraf mooy tur wi Cheikh nga bind ko nanga ko war a binde. dugale ko siifur nag moo gën te gën a gaaw fuuf nga dugale ko xaraf. loolu kon nañ koy bàyyi xel. li ma koy wax ci samay vidéo bari na lool te dafay lu am solo, ndax nopp kat day loo xam ne mën nga am fukki nopp yoo xam ne yu wér lay doon, waaye pour nga def mu jàpp dafay jafe. ndax nopp boo koy def dafay am waxtu yoo xam ne nga dakk ko ci la gën. xam yoon wi koy defee tamit ci la gën. nopp bi boo koy def nga def ko ci waxtu 2 heures, muy waxtu wi nga xam ne naaj wi dafay tàng lool, muy tisbaar moo gën. bu la waxtu tisbaar rawee nga def ko waxtu 2 heures du matin, maanaam waxtu xaaju guddi bu demee ba suuf sedd guyu, waxtu woowu tamit nga def ko nopp baax na lool. nopp gi boo ko bindee nii ba dugal tur yi ci biir, boo noppee da ngay wut benn biteel boo xam ne biteelu verre bu ndaw nga def ci suuf ci biteel bi ba biteel bi digg, nga jël téere bi def ci biir feccile ko ndox ba mu fees. nga fexe ba dem béréb boo xam ne béréb la buy tooy toujours, nga gas ba mu xóot nga suul ko. incha allahu rabbi du am mukk une semaine te tàmbalee wut a def effet ba nga xam ne lii nga def mi ngi jàpp. noob la goo xam ne gu am solo la lool. nañu moytu nag di ko def kudut suñu soxna wala koo xam ne bëgguñu kaa takk soxna. kon xam naa noob gi mooy gën leen indiloon tey, di yam ak yéen fii ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen ci suñu beneen secret. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi bu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek moo gën. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar foo mën a nekk ci àdduna bi, man nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.
bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man ci jot.